laaj est ce que loolu déflakaa bi nga demee Sénégal ci comportement bi nga xam ne moom nga amaat par rapport bi nga nekk laay laay buy soog a jóge dara wax nañ ma ko kay ñëw kay day wax nañ ma ab laay kay kay bi mu fi nekkee ak bi mu tukkee bi ñëwaatee kay sensé naa lu baree bari ñu wax la ko koy dégg ndax man musumaa toog bale sunu kër nii te bi ma ñu bisee tukki damay bale kër gi ba mu set dugg raxas waañ yi raxas duus yi def noonu loolu da leen a jaaxal nekk kaa ci ñoom kaa ci ñoom ma ne leen nag lu ma daan defee su ma ñëwee fii naa ko def ok maa ngi fiy def te rusuma ci dara su ma nefee dama koy def ñoom nag beneen dimension la beneen dimension moom kay ku la xool xam ni yow mii tukki wax dëgg yàlla moom sensé la ndeysaan loolu nag sant yàlla la loo am solo la wala tukki def loo xam ne da ngay toog di ci sant loo xam ne maam perte lay doon ci yow perte la mooy dalaa delloowaat wallaahi loo xam nga tey ji mënoon ngaa nekk Sénégal di fajaral sa jabar ñuna dafa ñàkk fayda di fóotal sa jabar ji daa ñàkk fayda yow de def naa ko fóotal fajaral ko soble dëbb lépp nga di ko def nokkas lu muy def nga àndal ko ca buy bàcc buy fóot nga bàcc bu noppee am na yoo xam ne yaa ko gën a mën a weñ sax nga weñ nga bañ góor a dàq pour sax jigéen dëgg la ah ci ji bari yaa koy def lu am solo te loolu man wóor na mëri suma gintoon du ma ko def bu doon maa ngi Sénégal kese du ma raxas ndab du ma fóot du ma bale ku ma ko def loo boo saggunu kon jigéen ñi daa mel ne am nañu dëgg ci kaw nguuru Sénégal yi nga xam ne ña nga fa génnuñu waaw yenn saa di xulóob ñoom ci day ji xamunu ko méthode bu mel noonu dan koo xamul dan koo xamul waaye fii boo fi ñëwee da nga bale da nga raxas da nga togg très bien ah dem rek cu bu neex laa togg xam naa mu la jëgeteewoon cu ah bu neex laa togg dem ci wala diwtiir cu rek cu normal mais tiir fi am na fi waaw tiir waaye toggoogu ma waaw cu laa teg rek cu naturel yi rek jëy bu yow lan nga togg bu yàpp la bu jën waaw bu yàpp ngay togg ok waaw ndax fii xam nga jën a fi gën a seer ni yàpp dëgg la ah ñun yàpp moom lañ yëpp la ñu togg xam nga yooyu dafa baax day toj sa xol maanaam tukki daal day ubbi sa xol toj ko loo doon bañ Sénégal rek boo ñëwee rek man bee fi ñëwee raxas lañ ma njëkk a def loo raxas yaa ñi luy def ni waaw ñu ne kaay raxas ndab yi yow weer wi yëpp yaay raxas ku togg yaa koy raxasal nga ne deneen non ndeysaan da ngay gisaat leneen nga ni ay ku ni moo naa dund bay raxas yi ndab bilaay bu la ko Moussaane wax nga eh man duma sama morom waaw yow moo yow boo ko war Sénégal ko fi nii tey yaay raxas yi ndab sëñ bi boo sago dëkk dañ leen dégg xam loolu rek lu am solo la jékki-jékki ñu ne douche bi waaw raxasal douche bi dugg na fii génn fii nga raxas ñu ne Dakar geekaay yow barke rasulilah ila rahmatulah ndeysaan borom xaalis bi ma njëkk a dëkk ba Brésil borom xaalis am kër yor ñaari oto nangam taxoolal mooy wàcc raxas kër gi yëpp benn jour ma ne ko waaw man teema laa raxasal kër gi ba waaw mu ne ma nang nga ko ma ne ko waaw mu ne ma léegi yow dootoo fayite lu yaas ma koy raxasal kër gi Brésil gis nga loolu daf ma jàngal lu bari lu baree baree bari nga soog a comprendre damaa xam ni kii alal ji mu yor mën a futtiku moom yow mi nga xam ne ab étranger nga ñëw defay lu yaas ci këram moom mu lay raxasal kër gi di la raxasal duus yëpp ma ne ko léegi maa la koy defal ñuy tukki te amuñu changement boobu nag ci ñoom ci seen idée waa xam nga nag am na ñoo xam ni buñ tukkee ñëw dañuy mel ni mosuñoo génn ñu déedéet da nga naan dañoo buñ tukkee ñëw dañuy mel ni yëpp ko jógee ci yàlla. allahu akbar wax nga dëgg de. waaw dootuñu lekkee loxo dootuñu dox ci kii kay tabarkàll boo seen kay mel ni ku jógee ci ku demoon ci yàlla ñëwaat. waaye man li ma jàng mooy boo duggee ci tukki da ngaa war a yarwaat maanaam wàccaat man loolu laa jàpp. kon tukki ak dem daara daanaka soriwuñ. daanaka soriwuñ ak dem armée toj sa xol la rek ah ñett yooyu lu baax la ci góor. ok góor da ngaa war a jaar fu métti. méttee métti baax na ci góor trop dana tax yu bari dóor la naqari. loolu ci gën a métti ci tukki bi. Argentine gii. non tukki loolu ci gën a métti tukki. ginnaaw bi nga bàyyee yaay bàyyi soxna ak ñi ci des ñëpp. loolu dong moo ci métti leneen métti wu ci bu dee argent di gi ah man boog loolu laa jàpp loolu rek moo ci métti mais du leneen du ñàkk xaalis du ñàkk nooy liggéey ndax saa soo xëyee da nga am foo li xëy da nga am boo wàccee da nga am foo tëdd waaw Sénégalais bu fi tëdd ci mbedd moom rarement wala boog gisuma ko fi boog bariwu fi.
fi amé bari wu fi lool rek sante yalla ta tubab yaangi fana di mbedd lool rek sante yalla di santat comédie de sénégalais bi fi nek yépp ñi ni dégg.